واه نقول وريكو ذا خوف من نفسه من نفسه تشي اكو مرنجي انا اسم كالدالنا ما شاء الله واه السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته سمو سيرين يو تيدي اين موم واكو ليكو ابو سن فاي دونك ما لي دي زياره دي لي بيغي دي مساو نفسو دي واني غيسنا ليب ليكنا ليب غير ابو سن فاي يالله يالله فاي مي نك وخدك يالله دي نيو اك باي نيو وخدك يالله مويا le combat nous a commencé yalla yalla defal tawfiq mel ni mon libéré dekk bi la dekk bi djegi deuguer na tay metti waye ragal ragal du ko djem machallah ziar na bu bax mention spéciale à biba waaw ko wol wodi ko sa xol fu mo ne fu mo ne ci ko ci ko marengi ana sam kal dal na machallah waaw assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sama serigne yu teddi ayen mom wa ko rek amu sen fay donc mang leen di ziar di leen begge le massaw na sukk di wax ni gis na lepp yek na lepp dir awu sen fa yalla yalla fay mais nak wax deug yalla teyñu ak bayñu wax deug yalla mo yam le combat nous a commencé yalla yalla defal tawfiq mel ni mon libéré dekk bi la dekk bi djegi deuguer na tay metti waye ragal ragal du ko djem machallah ziar na bu bax mention spéciale à biba waaw ko wol wodi ko sa xol fu mo ne fu mo ne ci ko ci ko marengi ana sam kal dal na machallah waaw assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sama serigne yu teddi ayen mom wa ko rek amu sen fay donc mang leen di ziarra di leen begge di leen massaw na sukk di wax ni gis na lepp yek na lepp dir amu sen fay yalla yalla fay mais nak wax deug yalla teyñu ak bayñu wax deug yalla mo yam le combat nous a commencé yalla yalla defal tawfiq mel ni mon libéré dekk bi la dekk bi djegi deuguer na tay metti waye ragal ragal du ko djim machallah ziar na bu bax mention spéciale à biba non.